Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm suñu ñaari waajur ñu ngi gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. mbokk ñu am mbégte dellu si waat fii ci Kaddu TV ngir ànd ak yéen ci seen waxtaanu démb mu ko dundat. ñu ngi gërëm bu baax Mouhamadou Kabir Sène ak mboolem ñu nekk ci technique bi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. dellusiwaat nañu ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ñu fàttali leen ne wuppa wi dina daw àllarba bu nekk fii ci Kabir TV ngeen di ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop dëkk ci Farafeñi. tey di ñaareelu pàcc wi ñu fas yéene dugg ak yéen ba tey rek ci njanaaw. njanaaw lan ndax su ngeen bàyyee xel àllarba jële ñu génn ñëwoon nañu ak yéen ci tan bu ko defee tey dañuy ñëw ak yéen ci petax mi nga xam ne moom mooy xëtim roon. ñenn ñi naan ko pitaxu sibi, ñenn ñi naan ko pitaxum póol, ñenn ñi naan ndax wolof dafa bëri te wuute ak déggin. bu ko defee ci moom la ñuy ñëw tey. ñu ngi sant yàlla bu baax ci ay dogalam. faaw nit ñi xam ne yàlla dafa bëri ay may, dafa bëri ay mbindeef, dafa mayee kii nii mayee kii ne. su ngeen bàyyi xel ne woon nañ leen ne mboolem njanaaw liy lekk yàpp dég bi du tàllalu. mboolem njanaaw loo xam ne day dunde ndawal gémmiñ gi du def ni duñ tokk mu lonk. ba noppit ñoom ñooñu yomb na ñooy faatkat yi. yeneen dég yu tàll yi pepp la ñuy dunde te it bu ñuy jox seen doom lekk dañ koy xol, maanaam seen gémmiñ yi day duggal. ñu boole dugub jaag ndox ma gëq ko jox ko seenu njaboot. kon njanaaw li ñuy waxtaane tey ci ñoom la bokk. mbokk yi lu mën a xew du picc yeggul ci màqaama ñoom tan, waaye ci diggante bi la ne, moo tax petax la ko wolof di wax. ñoom petax yooyu nag bari nañu xeet, ndax wolof rek am na bu ñu tuddee pitaxu wolof. ndax wolof moom yàlla daf ko dimbale, moom lépp daf foog ne moo ko moom. wolof daf ko bañ ba sama naar ba lay wax, sama pël ba. soose tamit nag surwaandi moo lay wax, moom it lépp daf ko tuutal. petax mi wolof yi la koy moomale. yére sax yére wolof ngay dégg. boo yeggee ba ci yenn aada yi, garab gi sax garabu wolof lay wax. moom du tudd nit ku ñuul in général. dina dal ci garab ndax dafa am baaraam bi. wax nañ leen ne mbooleem njanaaw luy dal ci garab du ñàkk baaraam bi. fii la leen di nekkee nag bu ñett yi taxawee rek benn fii lay ne, mooy tax mu mën a jàpp. ndax doomu aadama sax su amutoon baaraam bi, ñeentam yi du ko jëriñ dara, du mën a jàpp. kon petax mii ñuy waxtaane tey day dal ci garab, day dal ci suuf. am maqaam lool mu kawe. deret gi baax lool ci ndaw, diggante fi mu juddoo ba mën a lekk balaa moom fukki at. diggante boobu moom ndaw li ko ciy lekk, ngeen déglu bu baax yi koy gane si. dina am xel, dina yeewu, dina wér péng, ba pare dina kawe. lu tax mooy moom petax moomu yàlla daf ko def mu am maqaama mu kawe lool. nga li nit ñi bañ a dégg muy jàpp nañ ne kawe moom doomu aadama rek moo koy def. moo ne tan mi ngi fi waxtaane barki démb dafa kawe ndax dafa am buur ci seen biir.
pourtant gaynde la àll bi réeree moo ko yilif jumtaa lu muy tuut tuut moo jiite picc yi soo duggee ci géej gi jën yi lu ñuy bëri bëri benn la ñu topp kon lu tax maqaama mi mu taxawee moom petaxum Pool mu petaxu Sibi tàgg sax jafe na mu def ko ci suuf ndax nag bu leen bàyyee xel baraxut nii ca jamonoom am picc la waaye xoolal mission yi mu daan dox Musaa Njubli di same thing xoolal jamono bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci kuntu mi petax mii nag ak petax moom ñuy waxtaane du benn tàgg na fa ca saasa maqaamala ak jargoñ ndax ci orma jooju ci lañ leen di xool ba tey saa boo leen xoolee tey nit wala jullit rek sa xel dafa war a daj loolu fan lay tàgg fu kawe lay tàgg mbaa fu xel dul gaaw a xalaate foofu dafa doon bëgg a niroog baaxoñ ndax fi ngay fent seen tàgg ak fañ koy def di doon benn moo tax xoolal moom yàlla ci tàmm ñu ngi jéggalu sibi la ci tàmm garabu sibi xoolal sibi ak ni mu kawee xale bi ci jàng yéeg bukk wala fan soroolu jumaa xool ko de xoolal petax mi barab yi nga xam ne moom fa lay tàgg wala ron seng bu kawe moom jafe na sax mu def ko ci garab waxuñ bi am waaye jafe na kon gan garab la war a doon tàggam mu ko def ci téeméeru bant ak fukk ak ñeent lu ci gën a bari moom la koy def su leen bi jàppee saa bu leen bi jàpp nag bu tàggee du ca tostat manta nekk moo tax yow mi jëriñoo tàgg dee ci tàmm tàgg moo fekk tostat tàgg mu borom tostan jëfewut a xam ndax danga fa fekk neefere cuuj ya ñaara sax nga fekk fa tojati nen ya sibi wolof daf ca jaarale ab lépp xam nga dañu wax ne yenn ko tu xëdd dañoo war a yëgoo njuumte la de ab xëdd kenn du ko yenu ab càkkaar la ñuy yenu xëdd ab diggante la waaye xoolal ba maam bi lépp loolu fa ko jaarale ak fi ko nit ñi jàpp yenukatu xëddeem dañoo war a yëgoo nga ne ma lii xëddeem ma ne la mooy xobu sibi waxtu mag ñi ràbbaan xëdd ba aj jàkkaar bi ci kaw bañ giñ daan bañ ñu senn moo daan tax dañuy jël càkkaar bi jël aj ko jël xobu sibi yooyu teg ci kawam xobu sibi mooy xëddeem ci wolof suñ ko wàccee wan nag ba daan ci teg say yooyu daan ko yenante ñaar ña ko jàppoot yéen suñu yëgantewut say bi day buuj moo tax yenukatu xëddeem dañoo war a yëgoo mooy baat bokki pitaxum Pool maanaam pitaxu sibi dégg nga fa ko wolof tudde ngir nga xam ne xam-xam la yor mag ñi daan nañ wax ne nit mun koo lekk semaine bi ci biir semaine bi faaw nga daloo nag daal la ngi ci yére ngi ci oto ngi ci ak leneen ak leneen moo tax jafe na nga gis ko ci loxol xale mook tanayam moo tax xale bu daan jël laspeer catapole di ko def di ko rey rek mag ñi dañ ko daan bàyyi xel xam ne ëllëg danañ ko dégg ndax pexe bi muy def ba jàpp ko moo dul yomb ndax dafa yeewu suñu àndoon tey di naan ñaar benn bi mooy njëkk a wàcc benn bi des ci kaw te balaa moo wàcc danañ xool li leen wër yëpp bu fekkee ndox mi dafa suufe benn wàcc benn des ci kaw bu sëggee naan sëggaat day naawaat del si fi ñëwoon xoolaat li ko wër
jafe na mu ñëw rek sëgg rek naan dem, kon dana doon àll boo xam ne jàpp na ne kenn du ko fa fekk. su ko defee bu màndee naaw takk ba ca newoon wàcc mu xoolal ko. jàpp naa ne loolu nag xam-xam a koy def. mbokk yi petaxu sibi gis nga tey bu doon for fii dugub waxtu nekk bés ñëw mu gis fa lum xamut nga ci këppatal ak ñoom seen lu dugub ji bëri bëri bu ñëwee du daal sax fi jege li nga def, dafay dal ne dand ko tuuti xool ko def jàngat bu mat sëkk ci moom, xalaat ci bu baax, dafay jékki-jékki rek naaw. ndax xam nga lu tax? day daal di xam ne lii ay pexe la. kon ci xam-xam lay def loolu. moo tax boo ñëwee fii ci suñum réew nii dafa am tubaab yi fi nekk fii ci dëkk bu ñuy wax Kerewaan, ay rëbb lañ, waaye petax moomu rek la ñuy rëbb. ndax bañ nañ ko ba mënuñ bal bu ñuy tiire ci suuf balu kaw lañ fa. dañuy jël nit ñu lu bari ñoo xam ne ñoo leen di naawalal petax yooyu. bu ñëwee ci la ñuy dund, ci la ñuy suqi, def ci conteneur yi yóbbu seen réew di ci liggéey lu am solo. ñu ngi leen di seetaan rek, ñun petax yi xamuñ sax seen njëriñ. mbokk yi petax moom nañu xam ne xale di ko lekk lu am solo la ci moom. deret ji moo baax ci ndaw. lu xel mi nax su ko faral lekk diir balaa am fukki at yow waajur di nga gis ak yokkute ci moom. moo tax tubaab yi caaxaanewuñ ko. mbokk du ñàkk balaa ñoo waxtu di jàpp ñu fàttali leen bu baax ne waxtaan wi fii lay dawee ci Kabir TV ci àllarba bu nekk diggante 7h 6h ba jàpp 8h. ci diggante boobu lay dugg ndax bëgguñu indi fixed time boo xam ne ñaare bu ko nit ki jàppee gisu ko mu foog ne du am. moo tax ci diggante 6h ba balaa 8h dana ci dugg ci kàttanu yàlla. ñu ngi ziare mboolem ku ne ci technique bi di ziare Mouhamadou Kabir Sène bu baax di ziare waa mboolem Kabir TV. wuppa wi nag tàmbali la def waaye lépp lu waay doon bëgg mu leer ko yeboo muy abonné ci Kabir TV te xam ne lu bari lu daan yem ci audio di leen ci feeñal ci vidéo fii ci Kabir TV. àllarba bu jot lay nekk, abonné leen ndax abonné bi moo lay dimbale ba boo doon nelaw sax bu duggee nga yëg ko. ñu ngi leen di ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen. petax mi nag du ñàkk ku topp vidéo bi di nga xam ban petax la ñuy wax ngeen def jàngat ci moom. jabar lay am du njaaloo ndax amul sikk sàkk ne njanaaw yi daf ci am yoo xam ne dañuy njaaloo. rab yi tam noonu. loolu lépp du ñàkk bu ngeen toppee émission bi dinañ ci di tàqatal yi nga xam ne jabar la ñuy am ak yu njaaloo nga xam ne buñ jekku rek yéeg. moom mii nag jabar lay am maanaam par paire lay doon. yal leen yàlla defal jàmm defal ñu ko. def ko ci réew yi, may njiit réew yi jàmm, aar seen gën, yokk seen imaan. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.